bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk ñaar fukki fan si weeru novembre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag dañ ciy njëkke Mundo Deportivo. moom journal bi ma nga fësal sa xat yu njëkkee Alexandro Balde moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di Alexandro Balde convoqué nañ ki sa équipe roxa boobee di équipe bu Espagne gannaaw bi nga xamee ni kookee di gaaya dafa blessé sa entraînement moom Alexandro Balde nag ay atam noo ngi toll si fukki at ak juróom-ñeent moom Alexandro Balde poste bi nga xam doo lay jouer arrière gauche la moom Alexandro Balde nag bokk na si xale yi nga xam ne ñoo gën a tuuti si boobule coupe du monde moom Alexandro Balde convoqué bi nga xam ne convoqué nañ ko day may club boobee nga xam ne foofee la jóge di FC Barcelone bu nu sukkandikoo si journal bi mu am fukki joueur ak juróom-ñaar yoo xam ne convoqué nañ leen si boobule coupe du monde ba tey day may FC Barcelone mu nekk club bi nga xam ne moo ëpp joueur si boobule coupe du monde nekk foofee sa Qatar. ginnaaw Mundo Deportivo dañuy des foofee sa bitim réew ak journal bi ñuy wax l'équipe moom journal bi ma nga fësal sa xatu njëkkee staru France boobee di Karim Benzema moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni kookee di Karim Benzema dafa mujj blessé ci entraînement yooyee nga xam ni équipe bu bële boobee di équipe bu France da ko doon amal démb sa Qatar moom Karim Benzema journal bi mi ngi ñuy xamal ni mujj la àggale boobule entraînement dafa mujj ñibbi ba tey journal bi bu ñu sukkandikoo ci moom mi ngi ñuy xamal ni boobule blessure métit baa nga nekk sa tànku gauche ba moom Karim Benzema ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni moom Karim Benzema du mujj teew ci bile coupe du monde dafa mujj a forfait gannaaw blessure boobee nga xam ni daf ko am mu nekk li nga xam ni dafa doy waar gannaaw bi nga xamee ne staru Sénégal bii di Sadio Mané nekk ñaareelu joueur bi nga xam ne moo gën a xarañ ci atum 2022 bi moom Karim Benzema teewul ci bile coupe du monde moom Karim Benzema nekk joueur bi gën a xarañ ci atum 2022 bi gannaaw trophée boobee nga xam ne jox nañ ko muy ballon d'or nga xam ni moo koy jëmmal ci joueur bi nga xam ni moo gën a xarañ ci at bi ñoom ñaar ñii nag seen ñàkk teew ci boobule coupe du monde dina manqué sportif yi